mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fas leen dikkal xibaaru météo tey ji ci alxames bi li ñuy tàmbale mooy atmosphère maanaam guusaay boo xam ne doy na bu baax ci réew mi daanaka foo tourné rek ay niir ngay gis ci asamaan si loolu nag ànd nag ngelaw li nga xam da doon jóge géej gi upp xaw a wàññeeku tuuti niir yu bëri yoo xam day jóge penku daal di indi taw démb sax am nañu ay taw fu mel ni département de Koungheul gox-goxaan yu bëri ci département boobu am nañu téeméeri milimètre ak lu tegal foofu taw na foofu bu baax ci Fulaadu bi nag fu mel ni Fafakuru ak Bonkonto am nañu téeméeri milimètre ak lu tegal Fafakuru sax moo jël raw gàddu parce que am na téeméeri milimètre ak juróom fukk foofu taw na foofu bu baax ak yeneen gox-goxaan yoo xam ne daw na ko taw bi bàyyiwu leen loolu nag ànd naag guusaay bu doy boo xam ne am na ci jaww ji loolu ànd ak tamit taw yoo xam ne ñu ngi koy xaar surtout ci côté sow réew mi ñu xool nag nataal niir ci Afrique sowu jant moo ci gën a fës ay niir am nañ ko ay niir yu doy am nañ ko ci asamaan si yëpp parce que guusaay bi nga xam dama leen koy wax mu jógee ci bët gànnaar bi ngi yéeg bu baax indaale taw yoo xam mën nañ ko am ci penku réew mi daal di wàllu dugg ci digg réew mi bu baax a baax ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool lan lañuy am ci guddi gi ci wàllu taw nañ am ay taw yu xaw yama may nañ ko am diggante Bakel Tambacounda ba Kédougou am ab tekkaaral nag bu taw xam ne ay niir yu xaw a takku nañ ko am ci guddi gi fu mel ni Matam Kaffrine Kolda jël côté Linguère ba côté Podor foofu asamaan si na fa niis bu baax ba côté Louga sax asamaan si na fa niis mais li taw dëgmal géej gi fu mel ni Ndar jàpp côté Ndar Thiès jàpp Tivaouane Pire ba côté Ngaye foofu na fa am ay niir yu xaw a takku bu ñu ne ba ci Mbuur Caajaay tamit foofu ay niir nañ ko fa am ci guddi gi ba ci fajar gi ak ay taw yoo xam mën nañ ko faa xaar niir yooyu sax mën nañu am ay taw diggante Ziguinchor ak Sédhiou mën nañ faa xaar ay taw ci guddi gi jàpp ci fajar gi donc ci wàllu tàngooru guddi gi nag daanaka taw yi na xaw a wàññi tàngooru guddi gi bu baax parce que tàngoor yi gën a fës daanaka Ndakaaru la mu am ñaar fukki degré juróom benn mais ci côté bët Saalum bi nañ am ñaar fukki degré ñeent ak ci digg réew mi ay ñaar fukki degré ñett ba ñaar fukki degré juróom la ñuy am daanaka du tàng ci guddi gi parce que taw yi nga xam am nañ ko ci bëccëg gi ak guddi gi mooy xaw a wàññi tàngoor boobu bu ñu demee man nag ci àjjuma bi ñu xool nan la asamaan si di def nañ ab tekkaaral bu ndaw ci digg réew mi fu mel ni Podor jàpp Matam Linguère jël côté Kaffrine jël côté Kolda ba ñëwee ba côté Kaolack na am ab tekkaaral ak asamaan soo xam dina niis bu baax a baax a baax ñu demee ba côté Ndar ak Louga foofu asamaan si na niis bu ñu jàllee ba côté fële ca Thiès jël côté Lam-Lam jàpp tuuti ci côté Pekes foofu na am asamaan su niis mais ay taw yu xaw a yem rek la ñuy am taw yi tam nañ ko xaarandi Dakar ba tey ci àjjuma bëccëgu àjjuma gi ay taw yu xaw a yemamaay parce que système bi nga xam dafa ñëw ci côté digg réew mi day wàlli jëm géej donc mën naa joxe ay taw ci côté sow réew mi ak bët Saalum réew mi diggante Ziguinchor Sédhiou ba côté fële ca Kaolack mën nañ fa am ay taw yu xaw a yemamaay ba côté Fatick ba jàpp Mbour ay taw tam mën nañ koo xam taw yoo xam diggante Tambacounda ak Kédougou ak asamaan soo xam day niis daal ci digg réew mi diggante Podor ba côté Kolda tàngaay gu bëccëg gi nag na wàññeeku bu baax parce que tàngaay bi fi muy gën a fësee rek mooy diggante Linguère ak Podor foofu na am fanweer degré ak juróom-ñett Ndakaaru du tàng lool na am fanweer degré gox ko xam yu bëri ci bët Saalum bi fanweer degré ñeent ba fanweer degré ñett la ñuy am donc mbokk yi loolu la ñu indiloon tey ñu bamtuwaat ko bu baax situation boo xam favorable na ci tey ci guddi jëm ci fajar gi surtout ci côté sow réew mi suba tamit nañ xaaraat ay taw yooyu mën nañ ko am ci diggante Ndakaaru jàpp Ziguinchor jàpp côté Mbour ak côté tuuti ci côté Nioro jëm côté Paoskoto fi ci des nag tekkaar la ñu am ak asamaan su niir yoo xam ne na doxante ci bëccëg gi yëpp donc mbokk yi loolu la ñu indiloon tey mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information xam nañ ko gën a yeesal ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam